Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Mbokki Lion TV TV ñi ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ñaanal yàlla jàmm di ko ñaan suñu bopp di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala defal leen tawfiq defal na ko ñi seen émission daara yi nag ñaari bii mooy ñaareelu jotaay wax ñu ci dal jigéen masha Allah kon loolu day wane ne daara ji wala jàngale du góor ñi rek ñoo ci nekk waaye jigéen ñi tamit ñu ciy bay seen waar soxna si salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. da nga yëkkati kàddu gi bu baax nag. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw buñ bëggoon nga fàttali sa tur. waa alhamdulilah wa salaatu wa salaam ala rasulillah. ginnaaw bu ñu sante yàlla di jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw man maa ngi tudd Sayda Binta Ñaan. waaw. Sayda Binta Ñaan. waaw. moom dëkk fan. dëkk fii ci Yëmbal benn Baraak. quartier ay Numaaji. Satrak. yow man nga na wax sa parcours ci wàllu njàng moom soxna Binta moom fan la jànge waaw. jaar-jaaram ci wàllu njàng incha allah. waaw man de sama njàng moom fii laa jànge presque fii ci benn Baraak laa defee sama CI ba CM2 mooy fii école bi ñuy wax Mokura ba ma fa jógee tamit am na yeneen école yu ma jaar bu nekk Fass Mbao tamit jaar naa fa jànge waaw. li ci ëpp nag sama njàng moom dama ko yeggal ci njàngum majaalis laa yeggal mooy benn école bu ñuy wax Imam Malik fii Caaroy benn Oustaz Ngom waaw moom doon jàngal daal. léegi affaire njàngale bi nag moom yàgg naa ci njàngalem xale bi nii presque depuis 2007 école bu ma njëkk a jàngale mooy Lukmaanul Hakim fa laa njëkk a jàngale. falaa njëkk a jàngale am naa presque juróom-ñaari at. waaw mu ngi nekk fii ci Caare mooy ci ñoom Ibrahim. kon daal yàgg nga yëngu jàng ak jàngale. waaw yàgg naa après ba nga jógee foofu ndax. demaat nga feneen wala. waaw bi ma jógee foofu tamit demaat naa Mbuur. mooy ci Oustaz ma la doon wax nii moom laa doon nekkoon ci daara bi. nekk foofu xale yi. ci wàllu yar bi ak toppatoo ak njàngale bi. waaw nekk naa foofu. ba ma fa jógee tamit nekkaat naa Sali tamit di jàngal foofu ay américains yoo xamante ne dañoo tuuboon. tuub dugg ci lislaam ma nekk seen biir kër di leen jàngal seen diine. waaw foofu daal laa jot a jaar. américains yi moom noo leen doon jàngale yow da ngaa dégg anglais wala nan nga doon jàngale américains yi. non dégguma mais américain bi doomam bu taawam bu góor bi. kooku fii lañ juddoo Sénégal. waaw li ci bari li mooy wax ak yaay ji moom ma koy jàppale. ba yéen bu dee côté français bi moom macha allah dañu xaw a déggalante làkk moom ndax dégg naa français. waaw noonu daal laa nekk ak moom di leen jàngal presque 1 an am naa ko fa. ba ñu jógee fa dem États-Unis ci nag laa commencé ma ne xaaral ma jéem wut sama kii bopp daal ba yàlla dogal ma ñëw fii ci kër gi nga ma gis nii boobu kër gi nag daf ma koo abal ne ma comme bërëbu alxuraan la dina ma ko jox ma ciy jàngale daal waaye tamit comme jigéen lañ te moyen am gis nga benn classe bi laa tàmbalee daal waaw xale yi am nañu dem ndékki ji te ñoo fi jot a nekkal yi macha allah. léegi fii nii da nga ko def daara wala da ngaa commencé ci école. waaw damaa commencé ci rawda bi rek di jàngale mais am na ñu ma fiy jàngale ay xale yu xaw a mag tuuti rek ñooñu dama leen di jàngal alquran waaw xale yi damay doog a tàmbali daal. xale yooyu yan heure nga leen di jàngal. xale yi ay 3 heures. waaw ay 3 heures laa di jàngal ñoom bu ñu demul école dañuy ñëw fi jàng. suur yi nga xam ne duñ jàng daal. waaw samedi duñ jàng dimanche français jàng. waaw jour bu ñu dul jàng rek après ñu ñëw fi ma jàngalee. yaa ngi commencé ci école. macha allah ci rawda. incha allah lan mooy say procès ci ndax yow da ngaa nar a yem ci lii rek. wala mu ne ba ci kanam war ngaa ubbi daara spécial wax ne xuraan lay jàngal nga xam ne ki fiy jàngal da ngay am yéene mokkal téere borom bi subhanahu wa taala. ak ndax kooku bu pare nga ubbi yeneen école yoo xam ne ku mokkale fii au lieu que muy dem feneen wala day continuer jàng. ak it yow bu boobaa daara boobu internat nga koy def wala externat. maa ngi jéem ci question yu bari. amul solo. ak it ndax ay góor ngay jàngal wala ay jigéen rek ndax comme jigéen nga.
waaw man moom sama objectif moom macha allah njàngale la dama koo yàgg bëgg daal rawatina jàngal ay xale yu ndaw presque boo xoolee xale yi ay ñu ci am ay 3 ans ba jëm 6 ans la waaw sama objectif daal mooy di leen jàngal di leen yar seen wàllu diine waaw bëgg naa tamit bu dee moyen am na tamit école bi dem ba doon daara bu mag daal sama yéene la daal incha allah mais comme commencement bi moo demee nii tamit nii rek la ñuy defandi comme commencement bi la daal mais yàlla baax na incha allah. daal yow am nga projet daal mu nekk daara ju mag. waaw am naa projet boobu moom am naa projet boobu. ndax it comme ni nga débutant nii nekk lu jafe parce que yaa ngi commencé ci zéro comme ni ñu koy waxee. waaw nekk jigéen. waaw est-ce que tamit yomb na pour yow. non yombul moom wax dëgg fa yàlla parce que boo gisee fii nu mu demee moo lay wan ne yombul mais alhamdulilah daal ala kulli xaal waaw dañuy sant yàlla tamit benn côté ndax commencement boo gis day xaw a metti waaw dañ ciy jàpp rek surtout ba gëmee benn affaire tamit waaw maanaam man dama koo bëgg daal ba jar na ma même bu ma siy perte tamit jar na ko ndax tamit li ma ci dugal tamit du objectif bu xaalis bi mais yar xale yi tamit ak tàggal leen seen diine waaw ak secteur bi mu nekk tamit soxla nañ loolu bu baax. ndax mën nañoo wax ne tey Seyda bi mu commencé léegi xëy na yàgg na wala yàggut ndax mën nañoo wax ne koñ bi maanaam yëg nañ nekk nga nekk fii ba mën nañu wax ne xale yi nga amagoon sax yaa ngi espérer balaa yàgg xëy na xale yi gën a yokk loolu ak it gis nañ ne wax dëgg ñaare école yi koñ yi comme ni ñu koy waxee comme yi ngeen yor nii des fois fay gi yeeg yooyu dëgg la day xaw a daal sooxel ak lekk donte nag li nga wax noonu mooy yow xëy na xaalis taxulaa jóg waaye nag dañuy wax ne nit tamit ni ko yàlla binde du lekk am ngooñ sax léegi seer na ndax bu dul dara dangaa xëy toog fii dangaa war a lekk dangaa war a naan boo feebaree dangaa war a faju ak léeg-léeg sax xale yi la jox nit ki ab nattu dal ko ci mën naa waajuram kéebul noonu nga xam ne léeg-léeg sax yi loolu yow yaa ko jël en charge doo ko it sax waajuram ndax it mën nañoo wax ne lu fay geeg yooyu maanaam comme li xale yi di fay daal. waaw maanaam borom. waaw fay bi fii moom demeewul noonu ndax boo seetee xale bu nekk fii mi ngi fay 2000 francs par mois te xam nga xale tamit nga di ko jàngal suba ba ngoon jot te li ngay nekk ak moom moo ëpp presque 2000 francs sur 75 xam nga loolu tamit du paiement moo lay wan ne affaire bi daanaka xaalis tax ñu yitte luñ daal waaw te tamit secteur bi tamit xamee nañ ma ko ndax bi mu fi commencé maa ngi tàmbale ci ñetti élèves yooyu samay doom mag lañ bu dem ba bu ñu déggee xale yooyu ñuy jàng bureau bi xam na ak coow bi ak tamit ba ma fiy ñëw annoncé naa jot annoncé parents d'élèves ni dama fi jàngale am ñuy indi seen doom tamit ndànk ba waral tey jii ñu ngi si presque 40 élèves ak 5 yaakaar na waaw ñu ngi ci loolu daal. macha allah waaw gis na ne tamit comme raw da nga yor xale jafe na yan xeeti jafe-jafe ngay jàngonteel moo xam ci xale yi la wala seen parents ndax ku wax xale tamit wax comme ni ñu leen gisee nii nekk xale yoo xam ne wax dëgg xamaguñ dara kon yor leen du yomb yenn parents yi tamit xañ na xaw nañu bëgg doom comme ni ñu koy wax doonte loolu tamit lu normal la waaye yan xeeti jafe-jafe bu fekkee ne am nga ko ci ma sam waaw xale yi de mën naa ne am na ay jafe-jafe yu bari ci nekk parce que comme xale bi ñu la koy indi da fekk yaayam yaa ko mu yor beneen jikko ci këram mu war ko ñëw indi ko fii ci école bi kon xale boobu pour nga nekk ak moom mu xaw a kii tuuti foog nga xaw a am patience parce que boo imaginer ni ñu toogee ni di waxtaan sax daanaka concentré wuñ ci waxtaan bu baax parce que xale yi déjà ñu ngi perturbé ànd ak loolu yëpp tamit dañ koy muñ xam ne tamit xëy na xale lañu dañuy muñ daal waaw di jéem a def ak ñoom ndànk parce que xale ñu xamul dara foog nga mun a muñ waaw parce que ni nga leen gisee nii yor leen dafa metti trop waaw yor leen dafa metti am na parents yoo xam ne dañuy ñëw bi sax ndeysaan di ma ñaanal naan ma yow yaa Seyda dafa sonn xale yor xale dafa metti ak affaire yooyu te wax nañ dëgg wax nañ dëgg trop parce que dangay imaginer boo yoree ay doom si kër rek mu nekk ñaar wala ñett comme dangay gis ni lay sonal ak affaire yooyu waxuñu ma laa tey nga yor fi ay mbooloo macha allah tamit noonu la
tamit boo gisee ma nekk fi man kese tamit ñàkk moyen moo tax su ma amoon moyen damay wut keneen ku ma jàppale ci ñoom macha allah yal na yàlla yombal te tamit bu boo tamit jël keneen di ko fi indi te doo ko am loo ko jox doo ko mën a fay tey moo tax ma nekk nii rek léegi soxna Binta barab bi mu nekk nii dañ ko abal te kon xam na ne ab la moom ah ki la abal xaj na soxlaagu ko mën na koo soxla tey comme mën na koo soxla ëllëg waaw est-ce que soxna Binta moom mi ngi préparé boppam waaw nga xam ne borom kër yi kat bu ñëwoon doonte moom da koo able soxlaagu ko waaw ku ne xam na ne alal moom borom mooy gaynde gi bu ko soxlaa mën na ma xëy rek ñëw ndax soxna Binta moom jamono yi ñu toll ñu préparé wu wut barab boo xamante ni tey jii bu dul dara sax même bu borom soxlawul sax bu mën a def ci barab boobu te rek moo ko moomal bopp waaw waaw yàlla dimbali na alhamdulilah fi ñuy wax fee jas am naa fa sama bopp muy terrain mooy ci jas sama terrain bopp la nag maa ko moom maa ko jënd maa liggéey di dajale ba yàlla wërsëgal ma ko jëndee mais defaguma ko dara parce que mooy amul terrain bi nekk jas mais sama jubluwaay ak sama objectif mooy terrain bi su ma demoon ba am moyen dama koy tabax def ko jàngalekaay alxuraan benn côté bi dama koy def benn côté bi ma ciy jàngal ay xale comme nii waaye comme instant bi yoruma dañ maa abal fii rek damay nekkandi fii ba keroog yàlla dima may moyen bu ko defee foofu ma jéem koo defar foofu maa ko moomal sama bopp ndax terrain boobu nga xam ne borom bi subhanahu wa taala wërsëgal na ko fa la ci jës ndax yaa ngi dox ay tànk ndax yaa ngi dox ay tànk ngir kaab loo ko tabaxee na ko dëgg la comme moo moyen mais nag gis na ne wax dëgg yàlla sénégalais yi ñu bari ci ñoom def ci alxuraan sawar nañ ndax yaa ngi dox ay jéego moo xam ci ban volonté wala leen ci masaay xam nga leen soo yëmbal def feneen ngir ñu mën laa jàppale ngir barab boobu nga mën koo defar mën caa def non foofu moom doxaguma fa ay jéego nag ndax comme barab bi dama nekkoon ci doon ko fay weer bi presque laa jeexal fay bi ba mu jeex tàkk mooy weer bi ñu dugg ci la fay gi jeex moo tax dama ne woon bu fay bi demee ba mu jeex mu wóor ma ne kii na fekk na boor ma dox see dox mais fay bi moom alhamdulilah weer bi jeex na tàkk fay naa ko jeex léegi li des su ma amee temps dem filmer ko doog a jublu ci lool waaw parce que barab boobu dafa xaw a wéet instant bi pour nga tabax ko tamit du kii daal nit ñi dëkk guñ fa daal mais xam naa ala kulli xaal tôt ou tard bi bismillahi taala ci kàttanu borom bi daañu fa dëkk ndax nit ñaa ngi ñëw tuuti du commencé tabax foofu waaw ñu ngi tabax daal te foofu bërëb boobu amul école moo tax sax ma gën koo kii pour investir ko foofu daal. est-ce que jéemoon koo defar tamit. maanaam njëkk population bi. waaw maanaam nekk loolu la gën nga bëgg a bàyyi ba nit ñi tabax ba pare wala nit ñi dëkk ba pare nga def ko. su mënoo ko woon a defar léegi nga nekkaat fa ne daal naa doon lu mel ne daara wala école léeg-léeg. waaw mu jiit ci dëkk tamit dana la bëgg a baax. waaw bëgg naa comme li ma la expliqué rek moyen amul pour defar ko parce que boo seetee nii rek maa ngi ko bëgg a borne mais amaguma moyen bu ma defee ay borne waaw maa ngi ko bëgg a def borne mais amaguma moyen boobu waaw loolu. léegi ban appel ngay def ban appel ngay def ci bonne volonté yi nga xam ne ñoom ñoo lay déglu wala ñoom ñoo lay seetaan. waaw. ku ci am loo bëgg a defal ak numéro téléphone boo xam xañ na. ku la bëgg a. waaw. maanaam ku la bëggoon a jàppale ci lay jaar. waaw li ma ci lancé appel daal mooy nit ñi jàpp ci daal te yàlla rek a tax parce que jigéen la aw ma doole bu baax su ma amoon tey jii bu ma wax nit ñi nañ ci jàpp damay jéem a dem tabaxal ko sama bopp defaral ko sama bopp mais aw ma bëgg naa même bu dee nit bu ma ko fi defaree wala baraak sax bañ ma tàmbali ci loolu incha allah. léegi nag mën ngaa joxe numéro téléphone boo xam ne xëy na ku la bëggoon a jot ci la lay jote te xëy na am na lu la bëggoon a. waaw moom la bëggoon a jàppale. waaw sama numéro téléphone mi ngi nekk 77 869 05 68. waaw boobu mooy sama numéro. rappelé waat ko. 77. 869 05 68. waaw. incha allah sa kàddu yi ngay tëjee incha allah. yi may tëjee mooy xanaa di ginnaaw buñ santaate borom bi tabaaraka wa taala yow it di la sant di la gërëm ci déplacement bi nga def parce que lii tamit yombul wàcc sa yitte yëpp tamit ñëw
vraiment dañ lay ñaanal yow tamit say jéego yàlla fay la ci defal la ko ay yiw defal la ko tamit ay misaanu xasanaat waaw macha allah daal parce que yow tamit vraiment yaa ngi jàllale message parce que gis naa yenn vidéo yi ma def nga koy envoyé ci nit yu bari tey ji boo sañoon dina dox mais incha allah dañuy ñaan rek yéen bi nga am yàlla defal la ko ci salaamaaleykum wa rahmatulah xam naa ko ñëw ci seen bi loolu moo nekkoon seen jataayu daara yi ñu doon ci Adja Binta Niang Sayda Binta Niang nekk fii ci Malika yëpp benn baraak macha allah ci quartier Aynou Mady. Incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah.